bu rëbb dem na kër waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam lan moo xew bis bu mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf kan moo woote wala ñam ñoo ñu foo waa Rio Events bu structure bu bees tax tëgg làmb bu mag làmb bu neex làmb xale ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi di ci woo am di jàmm yi di si woo waa Tëngéej di si woo xarit yi di si woo soppe yi kon gars yi grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février stade Ngalandou Diouf ay combat xale ay combat yi neex kon gars yi bu leen ko kenn nettali ak waa Rio Events rek lamb rek la ñuy topp. daal bu baax a baax tey moom daa mel ni sa dëkk laa ñëw. maa ngi leen di fay njaga tubaarkàlla sama dëkk nga ñëw. tey yaa ngi pencum Tëngéej làmb ji di xew pencum Tëngéej ñu tudd ko doomu Tëngéej mooy monsieur le maire Assane Kassé mi toog. maa ngi koy nuyu di nuyu nag képp ku ñu fekk ci bureau di nuyu chef cabinet Maodo ak collaborateur mi nga xam ne ñoo toog. ndax ku la dalal tamit moo la yaatal. dëgg la te bi ñu ñëwee ñoom ñoo ñu dalal. monsieur le maire bu ñu ko tànnee mooy Rio Events dafa juddu. juddoo ci commune am Rufisque Nord la Rio Events juddoo kon jaadu na ñu jël drapeau bi grand combat bi tudde ko suñu monsieur le maire Assane Kassé mi toog. waaye du ne Rio Events dafa juddoo rek moo tax. ndax cër doo ko jox ko ko moom. dëgg la koo gis muy xëccoo cër parce que dafa dem laal lu ma moomul. waaye cër bi xëccoo ko parce que moo ko moom. li tax nag ñu tànn monsieur le maire Assane Kassé jeune la ba pare am yar. am teggin ñëw si noor bi nag fekk noor bi ni mu mel mu yokk noor bi. man conseiller municipal doon naa ko fii 7 ans. kon xam naa ni fi mu yóbbu noor te ay pexe moo ko fa yóbbu. ndax man xam naa noor. xam naa budget xam naa lu mu man ak lu mu mënoon. moo tax am na appui yoo xam ne monsieur le maire di ko def ma xam ne monsieur le maire Assane Kassé mi toog jàmbaar la. jàmbaar nag moom. bu ay jigéen dee xarit tamit góoru jàmbaar la ñu soxla. moo war ñun waa Rio Events si juddu ñu ne tey suñu drapeau. suñu grand combat. ak lu ñu si mën a dej. ak nu ma mën a toy monsieur le maire Assane Kassé moo ko moom. loolu nag jëmmam moo ko may taxawaayam moo ko may jege askanam moo ko may. man duma ko jeter ay fleur man monsieur le maire mi toog man góoba na mas damaa may ab junni. waaye nag mu ngi koy def si askan wi am na loo xam ne ku ko de bu roogalaatee laal na la. dëgg la ku jël ka la jege fexe ba muy am da di indi sa kër ga loolu laal na la. kon mu ngi def foo xam ne nii tamit. mu ngi roogaat di dal si sama kaw di roogaat di dal si ñi toog di roogaat di dal si jeune kon nag jaadu na ñu am un meilleur jeune bu mel nii. taxawaay bu rafet. kon bu ñu juddulee bés bu mel nii. mu juddoo ci nguuram. juddoo ci période am kon moom drapeau bi te bokk kaa kenn tubaarkaar. mais est-ce que man du ma ko jël yóbbu ko Kër Massar sax. mu jiite déedéet du mën a baal ñu jël dem ko déedéet xam nga du mën a dem lii tax suñu maire bi du mën a dem. parce que avenir la te tubaarkaal lañ bëgg mu doon avenir bu sakkan te tubaarkaal la dina sakkan insha allahu rabbi sunu maire tubaarkaal la avenir bu sakkan lay doon yàlla na sunu borom lafal ko cat li ñu koy defal nii nag nee naa léegi njaga moom moo ko moom tubaarkaal la ba ñu taxawee am nañ ay drapeau nag waaye dañ na grand combat bi moo ko moom li tax wax naa ko li tax ñu jox ko wax naa ko fii la juddoo yem ak moom mais tamit loolu yëpp mënoon na am mais am na comportement yoo xam ne boo ko taxawee woon tamit fii dañu dem seeti keneen ku ñu dénk mais comportement moo ko may taxawaaye moo ko may yaram moo ko may ak tegginam di gis lu ma war a wax noppi gis lu ma war a taxaw résister dama ne moom li ko dénk téye na ko ba mu baax kon nu ngi ñaanal daal monsieur le maire xam na ko ndax nag bés bi nga xam ne dugg na ci noppam ba léegi lu nu jafe woon nag yombal nag stade bii keroog ba ñu taxawee ba tax na mënuñoo fexe ba dem CNG. dem régulariser suñuy combat ba mu duggee ca noppam sa ginnaaw ëllëg sa lañ sa jot kon moom liñ ko fale mu ngi koy taxawee. kon monsieur le maire daal ñun dañ koy gërëm. xam ne ay jigéen a jog nag. te li ñuy jog nag di ko dox nag. képp ku yor ndombal tànk. wala ngay diitu développement boo si jàppul man xaw ma li nga bëgg. lan moo xew li xew ñun lay laal. suñu kaw la dal si yaay yi lay dal wala mag yi wala rakk yi. mooy léegi mbëri dañuy am licence. da ngay gis écurie bu am 30 mbër ñettaa cay bëri mbër yi découragé nañ dugg si géej gi nee naam lii géej gi di nga xës si ay nit moo li jàpp ñu ko si ay jën kon ba ñu taxawee nag di xeex lu mel noonu moom lañ koy xeexal ndax moom ba sañoon fii te ngéej benn gaal du fi tëmb ba sañoon benn jeune du si dee ba sañoon tamit benn jeune du toog dugg ci gaal yi te mu ngi ciy xeex kon moom comprendre que ne ñun li ñuy xeex moom lañ koy xeexal
comprendre mission yi moo tax mu ñu tax a jóg moom xam na ne loolu waree fam la te mu ngi koy doxal kon bi ñu jógee nag comprendre ko moo tax mu ñëw jàppasi lépp lu ñu soxla sunu loxo yeggu fa loxo Assane Kassé yegg na fa mu décoré sa jox ñu ko loolu nag la ñuy doyee maire kon en tout cas muy la am solo ndax avant muy ñëw yaa ngi ko doon jëw bu baax nga ni monsieur le maire Assane Kassé wax dëgg yàlla day yëkkati sax alalam di ko dugal ci askan bi dalay jox ba pare daal di toog te bëri na ñoo xam ne suñuy njaboot dañ daan toog di semer bi mu ñëwee ba léegi ku ci nekk yaa ngi am loo yëngu di ko jàppalee sa njaboot kon dafay dëggal li nga xamante ni loolu nga wax ba tax na man de dëkkuma ak moom waaye bëgg naa dëkk ak ku mel ni moom ndax ab maire buñ la falee da ngay jariñ nit ñi waaye doo leen jariñoo kon moom jariñoowul nit ñi dafa jariñ nit ñi dëgg la moom monsieur le maire man du ma wax lu ma wóorul du ma waxit lu ma wérul lu ma wax rek fekke naa sax wala ma am si lu wér dëgg la monsieur le maire mi toog ñun réseau des femmes bu Dangu 1005 femmes lañu keroog ba ñu taxaw di conférence lu toy nii ma fi wax keroog googu lu toy noonu la ñu defal fenk na suñuy pénc du ñu teral ku teral réseau koo teral jigéen jigéen na ku ko teral yóbbaale nga doomam ak borom këram kon moom mu ngi ci yoon bi bu ñu amee ma pénc Tëngéej ay pénc yi dafa am ay réalité da gis pénc yoo xam ne nii ay conférence dañuy am wala ay gàmb bu si jotee kenn mënu ko si nun Dangu ba nuy gàmb kenn mënu si monsieur le maire kii koon dañ ko war a sargal dañ ko war a delloo njukkal mais tamit dañ ko war a ñaanal yàlla mooy yoon wi mu tegu yàlla bu ko si cat dab ba mu yegg ni yoon ci barke yonent bi ñun daal lee doonoon tànk yi daal ñu ñëw tamit doon ko defar remettre drapeau bi léegi ñu bàyyi gaañi kii si waa après ñu door en tout cas am na Aïcha ba tey ñu ngi ak Ndombal Gakou moom it bokk ci scrutin bi nga xamante ni tey réew mi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel mais scrutin bi dafa di tëll yëngal réew mi. c'est le maire waaw Assane Kassé nga xam ne moom lépp lu mu dugal loxoom tamit xam nga dafay faral di daal di barke yow it li ñu wax yaakaar naa dégg nga ko lan nga ci yokk tamit ci drapeau bu mag bi nga xamante ni ñaari mbër yi mag ñoo koy bëree ñaari mbër yi am jom ñu tuddee ko tamit koo xamante ni ku am jom la kon yaakaar naa ni làmb ji wuyu na borom. dëgg la Ndiaga merci beaucoup. maa ngi nuyu ñëpp di jiital nuyu bi ci suñu maire monsieur Assane Kassé ak stafam bi fi nekk yëpp may nuyu aussi journalistes yi fi nekk. ku si mel ni Bantamba TV et cetera. Aïda aussi maa ngi leen nuyu ak Dior. Omar suñu coordinateur maa ngi koy nuyu. di wax rek ne fi Aïda daaneel laa yëkkatee bay si say oom te monsieur Assane Kassé defe naa bi ñu ko oowee di ko wax drapeau bi dane lépp lay jël. ndax Tëngéej la dëkk te jeunes yi la àndal te ñun ay jeunesse yu am doole la muy Rio Events production ñu nekk nag lu bees li soog a judd ñu juddoo si. nguuram moom kon bu defe woon lii rek day def leneen kon bi mu ko jëlee ñëpp a kontaan ñëpp xam nañ ñun dañu am détermination te dañu am engagement mais ci lu ñu nekk lu ne rek dañ ciy dem ba jeex tàkk moo tax Rio Events moom bi mu nangoo lool ñun tamit dañ koy nangul li mu bëgg ñu ñëwaat waxaat ko dañu bëgg a defee fii signature bi mu ne lépp lu ñu bëgg si bés bi moom pare na pour jàppale ñu bu ñu ko joxul woon drapeau sax li mu ñu war a defal la koy di accompagner parce que ñun mooy suñu maire parce que nous sommes au nord kon ñu ngi koy remercier si loolu bu baax di ko ñaanal yàlla indi oyof ci moom ku la feestoo nag moo la yàppaloo te moom kon nag moo fi ne dañ koy nangu rek defe naa monsieur le maire waaw léegi nag di woowaat sponsor yi rek nag ñu woowaat Sococim ñoom lañ am ku am Sococim ñàkkoo dara moom lépp Tëngéej bàyyiwuñu kenn bëgg nañ ñëpp ak fu waay nekk ci àdduna même boo nekk dëkk bi sax boo déggee Rio Events da nga war a yëngu ndax li ñuy def ni du pour ñun defe naa ne ay jigéen nañ buñ neexoon def suñuy natt lekk suñu xaalis buñ neexoon dem tukki wala investir si leneen dañu xool xale yi ni ñuy deewee ci géej gi xool yoonu micro-gaz nu mu mettee chômeurs yi ñoo ëpp fii si dëkk bi ñi fiy liggéey wallahi azim peu la te xale yi am nañ talent Tëngéej am na lépp mën a gi lépp a ngi ci biir bool boo ko yekkee rek ku ne mën na lekk mais ni ñu koy jaaree moo baaxul amaguñu yoon bu baax te ñun loolu bëgguñu ko suñu jeunesse moo tax ñu taxaw bu mu dëgër takk ñaar loxo mooy takk sër mooy takk tubay ñu ànd ñu taxawoon dóorandoo xàcceendoo pour Rio Events dem ci kanam xale yépp tourné waat xam ne àdduna bi bu ñu liggéey dañu am dara ku nekk na nga gëm sa bopp ñëpp mënuñu am nag ci benn poche ñëpp mënuñu liggéey ci maire bi mais métiers yi ñu ngi fi dañ dimbali suñu yaay yi ak suñu papa yi li ñu deele bëri na loolu moo ñu yëngal te lu yëngalu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole kon nag na ñëpp ñëw ànd ak ñun ñu jàppale Rio Events jàppale seen njaboot ndax buñ jàppale Rio Events jàppale nañ Tëngéej gépp waxatuma la def feneen ak feneen parce que buñ nee journée ñu tëgg ci premier événement ñu tëgg 20 lutteurs 10 combats yombul gisuñu kenn nag
sponsor yi ñaari sponsor la ñu am muy Catalina Tampico ak Nassour Voyage te ñoo ñëpp ay jigéen nañ mais su ko si moom la ñu am monsieur le maire nag bu jëlee parole nañ jàppale si appui ñu si loolu bu ñu amee buñ instant bi bu ñu amatul sax kii ñu am accompagnement bu fekkee mën ñoo sponsoring bi dafa yeex ñu appuyé ñu ñun seeni doom nañ te bu ñu appuyé wallaay xam nañ fi ñu jëm te ragaluñ fa ñu leen laajaat rek ngeen ñëpp ñu ngi ñëw jàpp ñu xàccee ne dóorandoo képp ku nag koo xamante ne nii nag monsieur le maire kese nga bëgg fii wala nga bëgg Tëngéej boos baa bëgg naa bu la kenn jiitu stade na ñëpp ñëw ñu accompagner ka parce que nag moom moo ñu sagal de bëri woon nañ fii si dëkk mais moom moo ne waaw kon na ñëpp ñëw wan que ne moom li mu ñu jox cër dañu neex te bëgg nañ ñun ñëpp jàpp si barke Seydina Muhammad ngeen baal ma baax. jërëjëf kon jota jib yëpp ku nekk dégg na ko ci ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Assane Kassé vraiment man miinu ma ko mais kàddu yi ñu fi jot a wax dafa nekk kàddu yu rafet ba tax na maa ngi naan gars yi sax est-ce que du ma jël sama maire jox ko waa Tëngéej ñoom ñu jox ma bii ngir baax gi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci moom parce que ay kàddu gor ak ay kàddu dëgg boo ko déggee rek da nga koy xam te moom mu nekk koo xam dafa disponible am na ñoo xamante ne tey lu mel nii soo ko bëggoon ci ñoom di nga ci daw guddeeg ngoon suba ak ngoon ba làmb ja passé te doo leen gis vraiment man am naa mbégte loolu ci jàkkaarloo ak moom monsieur le maire maa ngi lay nuyu di la ziar te boo paree nga jox ma yëre waaw maa ngi lay fay maa ngi leen di nuyu yéen journalistes yi di nuyu organe de presse yi nga xam ne ñëw nañ fii yëpp pour taataan si li nga xam dañ ko nar a waxtaane di nuyu également ñi nga xam ne ñooy initiateurs yi mooy ñoom Aïta waa Rio Events Aïta ak ñi mu àndal ñëpp di leen wax ni kontaan nañ trop ci ñëw bi ñu ñëw fii tey waaw ñu tëgg bis bu rëy muy am fii ci stade Tëngéej stade Ngalandou Diouf ku ko xam ni làmb yàgg na fa am ci weer bi le 17 ci lay am ñu jël drapeau bi gën a mag boole ñaari mbër yi gën a jàmbaare ci jour boobu ne non duñ ko jox kenn ku dul monsieur le maire ndax jàmbaaram dafa romb sax jàmbaar yi nga xamante ni mooy dayu mbër yi mais nit boo koy tuddee drapeau da nga koy tuddee drapeau combat bi nga xamante ni moom la méritool ba nga yëgee loolu ban yëg-yëg nga ci am. waaw kontaan rek déjà ni sori na trop ci man parce que quand même bu yàlla dogalee ñoom ñuy am seen licence bu yàggul dara biñ ko amee également yàlla dogal ñu décidé ni dañuy am tëgg ay combat à partir du 17 incha allahu rabbi ñu jël journée bi pàccal ko jël bi ci gën a mag jox ma ko loolu aussi dama ciy sant yàlla bu baax mais également di leen remercier parce que nit ki la tànn ki la xam nu ko olof di waxee daal ki la yëg moo la sonal waaw loolu yëg-yëg la daal en tout cas di leen wax ni kontaan naa ci trop di ñaan yàlla yóbbu ñu si bés ba également ñoom également li nga xam ne moom lañ ci séntu yàlla may leen ci lu kaw seen njort am nañ ci yaakaar bu baax a baax incha allahu rabbi parce que li fi ay ta wax rek suñu frère bi wax ko suñu sœur également mademoiselle Gakou wax ko loolu moom moo résumé un peu Dangu Dangu dafa ay jigéen lañ ñu takku ay góor yu takku mais ay jigéen yu takku li tax may wax jigéen ñi tey parce que ay jigéen ñoo waral lii ñoom ñoo taxaw mënoon nañ nekk ci leneen ku si nekk boo amee nga lijjanti li ngay lijjanti yóbbu sa kër mais bu ñu dajaloo xam nañ ni dëkk bi foofu la toll dëkk bi xam nañ ni dëkk bi ci dajaloo la toll dajaloo am ay initiatives yoo xam c'est des initiatives porteurs des initiatives porteuses plutôt moom la ñu am tey bi ñu créé seen kuréel bi objectif bi mooy impacter un peu la jeunesse à travers le sport dans un premier temps parce que ni ñu ko waxee rek mooy ñun lañ sant pour ñu lutter contre l'immigration clandestine mais ci sant bi ñu ko sant xam nañ ñoom comprendre nañ ni ñoom population bi ñu ci jàppalee réussite bi mu war a am du ko am tey jii man bu ma sañoon ñiy dem ci gaal looco yi di dem ay Espagne ak feneen duñ ci dem boobu day fekk ma mën leen jox loo xam dina mën a tax ñu toog mais yàlla dogal na peut-être jotewuñ foofu pour mën a jox jeunes yëpp un emploi jotewuñ foofu pour mën a encadrer tous les jeunes bu yàlla dogalee nag moo am ay association ay kuréel yu mel ni ñoom di jouer seen partition di fexe jeunes yooyu ñu am ci luñ jàpp loolu dañ leen ci sant di leen ci gërëm leen ci ñaanal di wax ni aussi dina leen ci accompagner nag mooy drapeau bi nga xam ne moom lañ ma tuddee kontaan naa ci mais accepté naa également parrainage bi nga xam ni moom lañ bëgg ma defal leen ko mais également di lancer un appel rek ci nga xam ne képp nga xam ni autorité nga nekk fii ci dëkk bi
di wax ni initiative bi ñoom ñu jël nañ leen ci accompagner. waaw di ko commencer ci préfet ak ñi ko séqal muy les autorités déconcentrées mais également les autorités territoriales que ça soit man mii nga xam ne man lañ joxe ma nekk borom drapeau bi waaye également di ko jël delloo ko le maire de la ville bi nga xam ni moom mooy doon honorable député Omar Cissé ni ko aussi bis bi bisam la waaw ni ko woo naa ko ci na ñëw accompagner Rio Events accompagner Aïta ak ñi mu ko àndal accompagner jigéen ñi nga xam ni tey dañu taxaw tem pour indi seen partition jouer seen partition mais également indi seen participation ci développement dëkk bi parce que li ñu def ni ñun la war buñ ci nekkee ñoom dañ leen ci war a accompagner donc moom maa ngi ko ci woo muy l'honorable député Omar Cissé woo naa ci également mais tous mes collègues maires de commune que ça soit suñu doyen Alioune Mar maa ngi ko ci woo également di ci woo également mon ami mon frère Elimane Sakho Sembène di ko woo ci bis bi di ci woo également le président du conseil départemental de Rufisque Mamadou Fam et tous les maires et adjoints au maire du département de Rufisque ñoom ñëpp woo naa leen ci di wax ni bis bi bu ñu ko cëralee le maire de la commune de Rufisque Nord dañ ko cëral le conseil municipal de la commune de Rufisque Nord cëral ko également les populations de la commune de Rufisque Nord ñoom aussi dinañ leen ci woo ci bis boobu ñu ñëw teewee ko vraiment sargal ñu jëmmal ñu ci bis boobu en tout cas woo nañ ñëpp ci bis boobu ñu mën ko teewee pour wane ni daal commune de Rufisque Nord résolument taxaw na pour jàppale askanam jàppale également sa jeunesse à travers Rio Events jàppale également képp koo xam ni développement moo la yitteel comme ñoom tey jii li mu leen yittelee en tout cas di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ni rek pour terminer rek wax leen ni dinañ leen ñaanal ñu am réussite ci bis boobu ñaanal également li nga xam ne moom lañ am tey muy la licence la mu nekk lu barkeel ba ñu am ci ay ndam yu kawe ba ñu dem bay tëgg combat de choc yu ñuy wax ay roi des arènes ak yooyu yëpp yàlla leen si yàlla yóbbu gëm-gëm la rek quoi man moom gëm naa ni incha allahu rabbi commune de Rufisque Nord moom lu ñu fi yëkkati population commune de Rufisque Nord bu ñu ko gëmee bëgg ko rek yàlla dina leen ko jox incha allahu rabbi loolu moom am na yóbbante bu ñu yóbbante ñoom nee nañ ci sa kàddu ku ne xam ne ni làmb dafa laaj ay sponsor Sococim bi nga xamante ni tey moo ëmb fii yëpp nee nañ bëgg nañ ci sa kàddu tamit nga interpeller leen bu baax a baax pour ñu ñëw jàppale leen ndax làmb dafa metti waaw bon ñoom bu ñu ko defee dañ ko war a def bu ñu ko deful dañ ko war a def parce que quand même Sococim je pense que cimenterie la bu nekk fii ci Rufisque di jàppale également les collectivités territoriales di jàppale la jeunesse également à travers dans beaucoup de domaines donc tey jii ñoom bu ñu ko soxlaa war nañ ci jot waaw comme ni mu ko waxee sponsoring peut-être mën na xat ci diggante bi mais nañ leen recevoir rek déjà te incha allah rabbi man bu ñu paree nii rek je vais tout faire pour que jéem a jot secrétaire général Aristide pour wax ko mu recevoir leen dina envoyer également un message au directeur wax ko quand même ni ko na jàpp ci journée bi waaw incha allahu rabbi loolu moom bu ñu paree fii rek incha allahu rabbi dina def loolu en tout cas ñu ngi leen ciy woo Sococim dañ ci war a ñëw parce que ni ñuy accompagner yeneen structures yi dañu war a accompagner ñi parce que ñoom aussi ci lañ bokk waaw ci lañ bokk fi lañ dëkk et puis développement rek lañ leen xamee waaw bu fekkoon dañ nekk ci leneen sax on peut comprendre mais ñoom ñi ay te ak ñoom développement rek la leen xam nit ko wax ak xam ne nag développement nga lañ xam boo amee ci sa responsabilité sociétale lu tuuti loo leen mën a appuyer rek da nga leen di accompagner daal te loolu xam naa ni lu mën a nekk la te incha allahu rabbi am nañ yaakaar ni dañ ci am solution ci loolu en tout cas di gërëm ñëpp di leen sant mais dafa am lu ñu ma yóbbante ñoom nee na dañoo bëgg wàllu culture bi dagasa nga bëgg wala ngumbe wala ndaw rabbit ndax neneñ yow da ngaa bëgg culture da ngaa bëgg aada ak cosaan waaw bëgg naa aada ak cosaan ñoo bëgg nag bu dagasa bi yëngoo nga ànd ak moom non maire du yëngu maire moom mën na toog rek ndaw rabbit non mais ñoom de toute façon dëkk bi ñu nekk dëkku lébu la ndeysaan dëkku lébu la te dëkku lébu moom xam nañ bari na facette ci culture lébu lu ñu war a mën a génne te xam naa ne jour boobu ay tam moom xam na ñoom xam nañ fi ñuy jaar xam nañ lan la ñuy def pour def ko daal non miin nañ lu mel noonu
ñoom moom kenn du leen jàngal seen culture la noonu ay lébu lañ xam nañ lan mooy culture lébu. léegi ñaari mbër yi bëri sa combat bi loo leen di wax Alpha 2 ak ki nga xamante ni mooy Tibless ñoom it bi may ñëw fii message nañ ma ne ma waxal monsieur le maire mu jàppale ñu ci bolok di ticket yi parce que dañoo bëgg a feesal stade Ngalandou Diouf ba monsieur le maire bu ñëwee sax pour mu am fu mu toog problème la man leen est-ce que monsieur le maire dina ko bàyyi ak waaw de toute façon di leen encourager encore une fois di leen féliciter aussi ci choix bi nga xam ne ñoom ay porté nañ ko ci ñoom parce que quand même kuy tëgg sa combat bu njëkk choisir la am na noo war a taxawee donc ñoom tey ji ñoo am lu ñu war a wane waaw ñoom ayta wàccoon ak ñoom ñii Rio Events wàccoon ak ñoom daal ñoom en tant que lutteur ñoo war a wane dara wane bi ñu wane dara nag mooy déjà ñu teg ko ci sportivité teg ko ci discipline mais également ku ci mën a woo sa ay nit pour ñu ñëw teewee bis boobu ñu nga woo leen ñu teewee ko parce que loolu mooy tax ëllëg ñu mën leen tëggalaat yeneen combat parce que tey jii bu fekkee ayta dafa jël combat bu tëgg ko choisir leen ñoom ñaar ñu ñëw également am leneen ñu taxawee bu ñu tëggaat duñu leen choisir ñeneen la ñuy jël donc tey jii ab challenge boo xam ni ñoom tegu na seen kaw loolu aussi challenge la boo xam ni comme Rufisque Nord dina leen si accompagner bi mooy niñ ci war a taxawee rek dinañ ko ci taxawee population yi également dinañ leen taxawee ni ñu war a taxawee ñu taxawee ko pour que bis boobu nekk bis bu am solo parce que réussite bi du réussite ayta du réussite maire Assane Kassé du réussite kenn koo xam ni rek dafa nekk ci organisation wala ko parrain mais réussite Tëngéej yëpp lay doon donc vraiment Dangu ak li ko wër yëpp Tëngéej en général nañ ñëw si bis boobu taxawee ko accompagne les deux lutteurs là mu nekk combat bu neex boo xam dañ koy def dans la sportivité def ko dans le fair play et que le meilleur gagne mu nekk ndamu Tëngéej loolu daal moom mooy nga xam naa ko wax bu jëmale ko ci mbër yooyu daal en tout cas muy la am solo monsieur le maire dañ lay bàyyi rek ñu def remise de drapeau bi mais ñu ngi koy jaajëfal ci disponibilité am monsieur le maire Assane Kassé wax dëgg yàlla man dama ko gis am mbégte ndax ci yaatoom aussi ay jigéen say càmmiñ di def dara disponibilité maire rek moom loolu warul jaaxal nit ñi man nag damay dégg population souvent ñuy wax naan ñenn ñi bokk naan le fait que le maire soit disponible dafa leen di jaaxal mais maire bu disponible pour ñi nga xam ne ñoo ko wóolu jiital ko mais amatul njariñ maire boo xam ne ñi lay wóolu jiital la buñ la soxlaa duñ la gis wala seeni soxla mënoo ciy taxaw ni nga ci mën a taxawee je pense que loolu nekkatoo maire quoi waaw vraiment pour man loolu daal parce que population yi jaru nga leen di daw population jarul daw boo ñëwee buñ la gisee wax la seen soxla loo ci mën nga def boo mënul nga wax la ñu muñal la loolu méttiwul quoi vraiment pour man daal des fois bu ma déggee ñu koy wax dafa may jaaxal quoi